si internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar li gën a fës ci xibaar yi nag dañ koy dooreek audience bi amoon fu li nga xam te moo di ca CEDEAO te ñoom maître Ciré Clédor Ly avocat yi Ousmane Sonko teewoon fa ñoom nag ñoo ngi xam leen daal audience boobu nag juge bi da ko renvoyé mooy délibéré bi nag renvoyé na ko ba le 6 novembre daal la ko ki nga xam moom moo di juge bi def ba tax na nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di Juan Branco daal loolu moo ngi koy ñaawlu bu baax ba xam ne loolu daal jékkul jaaduwul ba tax na nag ñoom ki nga xamante ne nag moom moo di Juan Branco ak juge bi nag jote nanu foo am ay dàggasante ak ay xulo quoi jaa ngeen jëf mi di leen toppal xibaar boobu